Diapo soxal suñu wassalamualeykum benen yoon ba légui ñu ngi ci suñu tournée bi rek ci commune bu Diagane Barka département bu Foundiougne région de Fatick ci toli maraissage ci nga xamanteni mom moy projet bu Mohamed Nazir Cissé fi nak ci kër line lañ nek fi nak tolu ki nga xamanteni mom modi Mbaye Dien la comme ni ngeen ko gisé rek ak dëkk buñu manti dem ak tool buñu manti dugg rek ñu gis né commune bu Diagane Barka indi war na benen xarxanam bu bess tax muy environnement muy route de développement bo xamanteni fi léki at yu néw néw yakarna dina bok ci commune yu gëna nat ci Sénégal grâce à Mohamed Nassir Cissé ci idem ci disponibilité am ak ci njappandal bi nga xamanteni njappandal nako population bi indi len ay machine ba paré jox len idée ñu mëna bay ba paré di len jappelé ci anam bi ñuy bayé kon kër line lañu nekk tolu Mbaye Dien lañu nekk employé ñu ngi ni tol bi bo xolé da nga ngi gis basanté bi ya ngi gis kanja gi ci bor balé yene ngi sen soblé ci kon dal lepp lepp dekk yep yew nañ gis nañ buntu bi ñu ngi liggéey Mohamed Nassir Cissé def na ay moyenam ba indi li nga xamanteni mom modi tamine chambre de foire mu nekkon lo xamanteni mo gënon na jaaxal population bi gëna bo xamanteni ñepp bay nañ ba am lu bari dina leen jaaxal fu denc ndax jamono ji du moment yépp la marché bi di am prix yu baax légui nak comme bañ lepp yaqku taxna mu indi leen chambre de foire pour gën leen jappelé ci seeni mbaytef nga xamanteni dara du yaqku ci seen loxo kon ngeen tek seen baram fofu ñu dem delu ci séqa waxtaan ak responsable bi nga xamanteni mom mo nekk ci bi toll